mbokk jullit yi mbokk talibe yi yéen soppee alquranul karim assalaamu aleykum wa rahmatullah ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des mourides yéen na fi yàgg lool te ànd ak wér daara Cheikhul Khadim ànd ak kuréelu soppee Serigne Touba yi taxawu jongante alquran bi ñu dippee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran ñooy xamle ne jaayante bi ak barkeelu bi ci 5e édition bi tàmbali na bu dee ci jaayante bi yow soppee alquranul karim mën ngaa tànn saar wala soob nga jaayanteel ko ci 300 000 francs bu dee ci barkeelu bi nga tànn saar bu la soob barkeelul ko la nga am yéen soppee alquranul karim yéen ñi bëgg a liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim ci alquranul karim yéen ñi gëm ne ëllëg alquranul karim day wallu aw xeetam jaayante leen ci 5e édition Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran képp ku ci bëgg ay leeral wala ay tegtal nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew mën ngaa woote ci numéro bii di Orange Money di Wave 77 820 56 55 77 820 56 55 assalaamu aleykum wa rahmatullah